mu ki askanu sunu gaal ganu Thiès di ñaari waay yu doy waar jóge ca Ndakaaru Njaay jal jo ñëw Thiès gane si seen di jaay dërëm gaajo waaye seen ngan gi seen di jaay doyal na sëkk ndax seeni bêtise ci biir kër gi ñu ñëw fekk fi Fatou Kiné mi seen jabaru di jaay dërëm gaajo dal ngaam lool wax ak xaste rek baal ak moom ci deuxième saison bi ñu miin lool Thiès tax ñuy dugg ci dëkk bi di def ay tooxi doona ñaari gan yi lépp luñ def ci tooxi doona day dikkaat ci kaw seen di jaay dërëm gaajo ak dëkkandoom bii di kaaw ne ci kër gi ak soxnaam moom it mu ragal leen lool ñu sonal ko lool tax saa su nekk mu leen di daw Mandumbe ak Njànko kii réew lool ba doof ki ci des di dof bu réew waaw lii nar naa neex de yii gana ji rek toj Thiès ba waa Thiès doyal ci ñoom sëkk kon nag mbokk yi saison 2 bi xaar leen ko bientôt ci seen YouTube préférée Fekh TV vous les annonceurs ak yéen ñi nga xam ne dañu ne bëgg a fësal seen produit wala seen service ñëpp xam ko ci askanu sunu gaal ak li ko wër gaawal gaaw nga woote ci numéro service commercial bi ci yi gan yu sonle kenn mës ta gis lii waa Thiès sonn nañu